mooy lamb ji de ubbi yoonu Lac de Guiers. waaw mën naa ubbi yoonu Lac de Guiers ci bu Lac de Guiers xamee saraxam. waaye nag mën naa fay ay mbiram ci bu Lac de Guiers sàgganee ba lii taxaw nii gisu ko wala xamu ko. kon jërëjëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkeel di leen xamal ni que nag namoon nañu leen buur géwél alaaji Fadam Tu ak Serigne Cheikhouna Diop ginnaaw bi ñu baalanteeg ak yéen àq di leen wax déwéniti baal leen ñu àq baal nañu leen ku ne xam ne Serigne Cheikhouna Diop mooy Serigne No VAR moom lañ ko tuddee diggante Franky ak Ama Baldé ñun ñëpp fekk nañu ko la mu ca waxoon gis nañ ko waaye bu subaa ñu jëm ci combat bu mag diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers numéro 2 tey nag buur géwél ñëw ak alaaji Sàppali seet si waat Serigne bi ñu fas yéene ko waxtaanee Serigne Cheikhouna Diop buur nga lay nuyu di la tatagal bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan. yaakaar naa ne dañ fay ñëwoon ak làmb ju mën a am sëñ Cheikhouna bu waxee làmb ji li ciy am bu làmb ja jàllee Sénégalais yëpp dañ koy dagg di ko partage ci réseau yi. secret sëñ Cheikhouna ak làmb lu ma yéem la tey jii may wax ak yow nii ñu ngi ci lan ñu ngi ci jeudi. waaw bu subaa de lépp bu subaa ngi dugg ci la 4 avril défilé bi am. bu défilé bi amee ba pare nag ñu daal dugg arène nationale diggante Ada Fass ak Lac de Guiers sëñ Cheikhouna am na loo ñu waxoon ci diggante Franc Ama Baldé te ba nga ko waxee Sénégalais yëpp dañ koy weddi waaye ba làmb ja jeexee ñëpp dañ ci teg seen bët buur duggal ci làmb ji ma posé ko ci ay Serigne Cheikhouna suba la bés bu mag bi Gaston Production diggante Ada Fass Ada Ndakaaru waaye li ma jaaxal ma ñëw a gis ñëpp ñuy seet ci baati la jox Ada Fass ndam sëñ Bour nooy sant bu baax xam naa làmb ji moom dama doon sax lu ci bëree bëri dama koy wàññi ci wax ne diw mooy daan wala nangam yu direct yooyu waaye boo bëggee gis làmbi sarax dëgg jàppal làmbi suba ji. làmbi sarax xam nga làmb yi sax dafa am làmb yoo xam ne làmbu gàllaaj la ñu ne la boo bëggee gis làmbi gàllaaj dëgg jàppal làmb ji. am làmb yoo xam ne làmbi doole la ñun la boo bëgg gis làmbi doole dëgg jàppal làmb ji waaye bu nekkee da nga bëgg gis làmbi sarax bu subaa seetaane làmb ji. mooy làmb joo xam ne sarax da koy defar. làmb joo xam ne ku ci maanaam ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da ngaa taxaw ci position boo xamante ne si boo xamee saraxu làmb ji rek rawaxaanu làmb ji jox la sarax. ak fi Lac de Guiers doon toll ci position wu làmb fi mu toll. ba léegi ndaanaan yëpp. war a dajante xale bu ndaw benn Ada Fass ndax da ngaa gis ci Ada Fass loo xam ne nii tey jii ci wàllu ñaan ak wàllu pare loo xam ne mën naa daal Lac de Guiers. tey ci message rek Lac de Guiers bu xamee saraxam dëggantaan ci làmb ji mën na koo dellusiwaat ci biir làmb ji waaye bu sàgganee nag ba xamul sarax bi làmb bi mooy làmb ji koy génne làmb ji spécial nga xam ne maanaam day maanaam kenn koo xam ne da ngaa bëgg ci di jëm ci kaw ñu lay jox làkk nga koy nangu dootul bari. wala du am. mooy lamb ji de ubbi yoonu Lac de Guiers. waaw mën naa ubbi yoonu Lac de Guiers ci bu Lac de Guiers xamee saraxam. waaye nag mën naa fay ay mbiram ci bu Lac de Guiers sàgganee ba lii taxaw nii gisu ko wala xamu ko. kon am na loo xam ne bu ko Lac de Guiers am na loo xam ne nag bu ko defee maanaam yëf yi jege na ko daal mën na cee am dimbal daal ci am na loo xam ne bu ko xamee bu ko xamul nag wax dëgg yàlla xam nga nit moom bu umpulee. man moom yàlla daf ma dimbalee man saa bu mbir taxawee bu nekkee ne dañ ma caa dugal. yaa ngi dégg damay taxaw ne la nangam mooy am ndax day doon mu doon làmb jox ne man dama caa jël samay responsabilité dugg ca ñaan ca xam ca la ma cay def loola moom dama koy garanti. su nekkee làmb joo xamante ni si ne kenn ñaanloo ma ci. dama lay wax uniquement la nga xamante ni si man moom laa ci xam. ñoom ñaar nag seen làmb ji làmb la joo xam ne ku ci gën a xam sara xam yaa ngi dégg. Lac de Guiers daal làmb ji mën na koo indiwaat ci làmb ji spécial. sarax bi saraxu stade lay doon wala sarax boo xam ne da nga koy génne sa bitu kër. ndax dama gis Ada Fass yor benn fas bu weex. war ko yeew ko ci buntu këram di ko jox muy lekk di ko jox muy naan. dafa am un jour ñu toog fii ci keroog xaw ma jan làmb ji la fàtte naa ko. maa di la nettali diggante Baboy ak Yékini ci minute yi nga xam ne ci lañ ko dëpp ci sarax. ci ba nga xam ne Baboy bi muy ñëw ci biir làmb ji mi woon ak victoire bi. Yékini bi dugg ci biir làmb ji mi ngi ak perte mi ngi ak perte waaye biñ demee ba ci biir làmb ji ci diggante bu néew yaa ngi dégg ñu seet mbir yi génne def sarax woote waxal diw na génn na jënd nangam ak nangam na ko booleeg dallu nangam ak nangam na ko sarax nangam immédiatement bi ñu ko defee victoire bi daa taxaw. mooy dëpp làmb ji. nga xool boo seetaanee làmb ja xoolal Baboy yi naam demee woon ba takk ko
ba nga xam ne ñoom ñaar ba ñuy ba làmb jee am soo waaye da ko kale rek ci lu néew mu daan waaw mais daal lan ngay tey jii nii tey waaw tey su nekkee ne tey Lac de Guiers dikk na ak saraxam ci biir làmb ji yàlla mën na koo may tawféex mais bu ko indiwut waaye nag su ko indiwut it bu sàgganee itam ba xam nga daal Ada Fass dox daal waaw ba Ada Fass dox ci kawam it ba nga xamante ni si moom xamul luy kii indiwut luy saraxam it su waa mën naa perte dafa mel ay danger dafa am ci combat bi ko ay danger waaw daf ci am ci baatin ci bâtiment bu leer nañ sax ay acte de danse yoo xam ne mën naa posé wu ci kaw Lac de Guiers mën naa posé wu ci kaw Ada Fass waaw buur looy waaye nag ki gën a jege pour yàlla may ko ndam ji moom Lac de Guiers bu xamee ay kéem yàlla mën na ko may ndam insha allah taala kon mbokk yi mu ngi noonu ñun ñoo leen ko tàmmaloon wax dëgg yàlla buur géwél alaaji Fadam Tou